di am mbégte man ak délégation bi ma àndal yépp mooy ñi ñëw fii ñépp jox la loxo ministère de l'hydraulique et de l'assainissement amul benn direction boo xam ne tey des na amul benn kuréel bu bokk ci ministère bi boo xam ne des na ñu ànd ñëw fii ci dëkk bu tedd bi fekk fi gouverneur sax àndoon nañu ci suba am ay jéego yu ñu ànd def ko waaye ñëw fii seet si la ànd ak préfet ak sous-préfet ak kilifa yi dëkk bi maire bi itam ci suba lu bari ci li ñu doon dox ñoo ko ànd ak yeneen i kuréel yu nekk ci dëkk bi di ci am mbégte nag ak sant yàlla ci biñ la fekkaatee fii ndax daaw ci waxtu wi lañu fi ñëwoon ziar si la nuyu si la nemmeeku si la waaye ànd ak yow ci xool liggéey bi nga xam ni moom la ñu dénk ci réew mi ak rawatina ci jamono ji ñu toll fii ci waajtaayu màggal gi ñu dénk ñu ko ci wàllu ndox mu ñuy naan mi eau potable ak assainissement bi yàlla dogal bi ñu fi dajee daaw itam ngeen defal ñu ci ñaan wax ñu ci seen xalaat gunge ñu ci jàppale ñu ci ndax xam gu ngeen xamoon ni jamono ji jàmpoon na ba lu bare lu ñu amoon ci ay yéene mënuñu ko woon mottali ci jamono jooja waaye bi ñu waxtaanee ak yéen itam wax leen ci bëgg-bëgg buñ ci am ak yéene juñ ci am ak taxawaay buñ ci fas yéenee am ci mën a liggéey ci liggéey bu jëm ci wàllu ndox mi ñuy naan ak ndox mi nga xam ne buñ ko jëfandikoo ba noppi moom la ñuy génnee mu am lu ngeen ñu waxoon lu am solo te ñu dégg ko bu baax a baax suñu bàyyi suñu sëriñ sëñ Muntaxa waxoon ñu ko nga baamtuwaat ko ni yàlla dogal na ñaar yi gën a am yitte yi gën a yitteel Touba yi gën a am njariñ ka lépp njariñ la waaye ñaar yi Touba gën a soxla mooy ndox mi ñuy naan ak ndoxum assainissement mi nga xam ne bu tawee mu indi jafe-jafe wala yi ñuy jëfandikoo pare war koo génnee nga waxoon ma ni ma ñaar yooyu yàlla boole na ko ci suñu loxo kon yor nañu lu amal mbokki Touba yépp solo te lu amal Touba solo amal na ko réew mépp loolu waral ñu def ci taxawaay yi ñu mën yépp diggante daaw ak ren lépp lu ñu mënoon ci mobilisation ci dajale moyens yi def nañ ko dajale équipe yi loolu itam sëriñ bi ñu lay ci sant bu baax a baax ndax gis nañu ni bi ci kilifa gi sëñ Muntaxa joxe ndigal def nga ci taxawaay yoo xam ni ñoo ngi koy rafetlu bu baax ci jàppale équipe yi bi mu taxawee junnatun ni na ñëpp ànd ci liggéey bi bu kenn beru ci sa wet ndax gis nañ ni at ya ca ginnaaw bu ñu ko daan def nit ñi di bañ a waxtaan ni ñu daan waxtaane ku ci nekk di def ci sa xalaatu bopp ak sa moyens yi bopp la ñu waroon def lépp ak fa ñu waroon yegg yépp yegguñu fa woon waaye bi sëriñ bi ci xalaatam fexe ba dajale nga jàppale ñu ci loolu ñun itam ñu jox ci ndigal suñuy équipe ni leen bu fi benn technicien dugg ci dëkk bi te ñëwul ànd ak Touba ca kanam ànd ak Hizbut Tarqiyyah ànd ak mairie bi ànd ak Maawu Rahmati waaye ànd ak communauté bi maanaam ñi dëkk ci gox yépp waxtaan ba d'accord ci li ñu war a def ñu jublu ci liggéey bi te ñu war koo def ci ndox mi ñuy naan war koo def ci assainissement bi loolu nag sëriñ bi mu jural ñu ay résultats yu am solo yoo xam ne yii dañu ci am yaakaar ndax yaakaar kese la ñu am bu ñu defee li ñu war ba noppi dañuy am yaakaar li ci des ñu tàllal suñu loxo sàkku ñaan moo tax bi ñu xëyee tey ci suba ñëw fii ci dëkk bi façon yéene def ay inauguration ci lu jëm ci ndoxum naan mi ak ndoxum assainissement mi waaye am ci satisfaction am ci mbégte mu rëy ndax suñu kilifa di le premier ministre Ousmane Sonko bi ñuy wax démb ci guddi la ma wax ni dafa am yoon wu mu jëm si fii pour ziar si ma wax ko li ñu fas yéenee def mu ne dana ànd ak ñun am yoo xam ne mooy ñëw gunge ñu ci inauguration yi pour wone itam taxawaay bu mu ci am waaye pour gën ñu cee soññ pour buñ ci jógee ñu gën a dëgëral loolu moo tax bi ñu xëyee tey ñëw am na 3 forage yu bees yoo xam ne yii defar nañ ko ci dëkk bi bii ci Daaru Marnaan muy forage bu am solo ci dëkk bi
bii nga xam ne mooy forage F Kébé ndax moom itam daaw amoon nañ ci yéene waaye temps bi gàttoon ñu fexe ren ba defar ko, yàlla defal ñu ci sutura. waaye ñu ciy sant bu baax di la ci gërëm waaye di ci gërëm sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ñu ko yombalal ndax bi ñu ci amee yéene bëgg koo defar amoon nañu jafe-jafe ci barab boo xam ne foofu la ñuy defaree forage bi fu ne nag seet nañ ko. làmb nañu sax ba contacter gendarmerie ndax amoon nañu tuuti espace ni ndax mën na ñoo may ñu defar ko ci biir waaye xam nga ni loolu mën naa bañ a ànd ak liggéey bi gendarmerie di def donte bëggoon nañu ko defal. bi ñu ci jaaxlee nag ci fu ñu koy def ci la ñu sëriñ bi joxe ndigal dimbali ñu ci ñu jox ñu ci biir résidence bi ñu defar fa forage bi te fas yéene faa defar château d'eau te boo xam ne bii dina dimbali quartier yooyu yëpp wër Daaru Marnaan. FKB bi ñu ko defaree ba noppi am na beneen bu ñu defar Kër Kàbb te yooyu yëpp OFOR moo ko toppatoo yëkkati ko bi mu koy defar mu ànd ci kuréelu Touba yëpp Maawu Rahmati ànd na ci ak keneen koo xam ne rek waroon naa jàpp ci liggéey bi ba yàlla defal ñu ci sutura. leneen li nga xam itam def nañ ko mooy fuite yi nga xam ni yow itam yàggoon nga ñu ko wax dëkk bi bari woon nañu lool ay jafe-jafe ci réseau bi ni mu mel, ndox mi di siit muy gonfler nappe phréatique bi waaye di tax ndox mi waroon dem ci kër yi yëpp du yegg. loolu itam bi OFOR ñëwee def ci taxawaay bu am solo ak ñi mu ci war a àndal ñu loolu dimbali ñu ba lu bare ci fuite yi ñu gis ko réparer ko. ñu topp itam fépp foo xam ne amoon na forage bu yàqu boo xam ne li ko war a defar xëy na sax du jafe léeg-léeg te ñu bàyyi woon ko waaye ñuy defaraat lépp ba nga xam ne lu ci bare li ëpp ci forage yi fi mu nekk dugal nañ ko ci réseau bi. ak réservoir yi nga xam ni itam comme bi nekk Sam Kër Abdou Latif muy bu am solo boo xam ne dem naa fa tey ba ñu inauguré ko muy 6000 mètres cubes moom itam dina dugg ci réseau bi. ñu ngi ci am yaakaar ni yooyu yëpp bu duggee danañu dimbali ci màggal gi ñu bañ a am jafe-jafe yi ñu daan dund ci at yi weesu. ba ñu jógee ci loolu dem nañu ci ndoxu assainissement mi itam ñu njëkke fii ci Kër Ñang moom itam équipe yi waxoon naa leen saa yuñ ci tolloo nañu ñëw di la rendre compte di la wax fi ñu toll ci liggéey bi. te lu bare yónni naa leen ko fii ñu ñëw fi bi ci mujj rek mooy alxames bii passé ñoom ñëpp ñëwaat nañu daje fii saytu liggéey bi xool fi mu ci toll. dem naa xooli bassin gu Kër Ñang ñaareel bassin bi pare na indi nañu pompe yi te balaa màggal gi incha allah lépp danañ ko pare ba mu mën a commencer pompage bi di ko yóbbu ci yenn yi jëm Pof di ak Daaru Rahman yeneen yi di jëm fii ci bassin bu Ngélémou. bassin wu Ngélémou itam dem naa fa ci suba ba ñu inauguré ko moom itam lañ fa waroon def lépp ci wàllu technique noppi na ba taal nañu ko ba pompe yaa ngay tourné moom itam bu ñu yàlla defalee sutura la waroon yóbbu ndox mi jëlee ko foofu yóbbu ko Kër Kàbb loolu lépp yemb na moom itam te bu ñu yàlla dimbalee incha allah dana ñu saafaraal lu bari ci ay jàngoro. kon li ci amoon itam ci fii ci li wër jumaa ji ci napp bi nga waxoon ñu ni loolu jafe-jafe la nañ ci def taxawaay li mu xatoon xat ñu fexe ba indi fi équipe yi ma ànd ak ñoom ñu waxtaanandoo ñi jóge ci ministère bi ak experts yi dëkk fii ci Touba tey dimbali sëriñ bi ci wàllu assainissement ak hydraulique di ay borom xam-xam ñoom ñëpp ñu joxante loxo ñoo trouver solution fii ni bu ñu defee benn bâche de pompage fii ci ginnaaw ak lii ñu fi def dana indi wàññi tuuti jafe-jafe yi moom itam dem naa fa ba xool ko ba fi mu ne mu ngi commencé pompe yi ñu ngi koy dugal balaa màggal gay jot lépp dina yemb ñu ngi may won sax ndox mi ni muy jógee fii ci biir kër gi di ñëw ci jóge ci nappe phréatique bi di dugg ci biir bâche bi mu koy pomper di ko yóbbu loolu itam ñu ngi am yaakaar ni dina am njeexital. ba foofu ca Gédé dem nañ fa xam nañu ni xëy na dana jàmp pour lañ fa yéene lépp ñu mën koo def ci ren waaye tàmbali nañ fa indi ay xalaat ak ay taxawaay ci wàllu ONAS ak lépp loo xam ne war nañ ko def ci yenn liggéey ñu ngi ciy taxaw pour mën cee indi ay saafara. loolu nag sëriñ bi lenn la rek ci li nga xam ne lii moom la ñu jot a def waaye comme ni ma ko waxoon daaw lépp lu ñu ci def na ngeen jàpp ni yéene ji ëpp na loolu fuuf day fi di rek ci sa doole dafay am fu muy yem sa man-man ci kawam dafay am fu muy yem ndax budget état ak lu demee noonu waaye jafe-jafe yi xam nañ ko te engagement bi ñu ci jël moo doon lépp lu ñu waroon def ci diggante at mii ñu jógee ñu def boobu taxawaay waaye bu rombee itam dañuy fas yéene continuer liggéey boobu ndax ni ñu ko waxee woon mooy dañu bëgg comme Touba xam nañu ni dëkk bi toll fu million ak
ak juróom-ñetti ak ñetti téeméer 1,3 million 1 million ak ñetti téeméeri junniy doomu aadama ci gën a gàtt fu ñu yeewoo bis bu nekk lu toll noonu ci doomu aadama xëy na jóge ci réew mi di ñëw ziar si bu màggal jotee ñu ngi wax ni dana yegg ba 5 million mbaa lu ko ëpp lu mel noonu mënatoo rek nekk ci at mu ne nga ñëw def ñab-ñabal bàyyi da ngay def programme yu mag yoo xam ne da ngay fexe gàttan maanaam jiitu bëgg-bëgg yi mooy plan directeur yi ci wàllu assainissement plan directeur ci urbanisme plan directeur ci eau potable ak lu mu mën a doon ba mën koo taxawal mu daal di am résultat bu dëgër ak bu yàgg fi may daaneele rek sëriñ bi ci réalisation yi ak projet yi ak bëgg-bëgg yi wala yéene yi mooy ci ndox mi eau potable loolu itam waxtaane nañ ko fii daaw équipe yi bi ñu ñëwee wax nañ ko waaye léegi bi ñu demee ci seeti xalifa bi sëriñ Muntaxa monsieur le premier ministre di suñu kilifa moom itam waxaat na ko ne ko li ñu ci jëloon président de la république ñëw fi daaw ne ko bëgg-bëggu sëriñ bi te muy indi ndoxum Lac de Guiers mi fii ci Touba moom premier ministre mu ñëw jaaraat ci ndigal ya ñu ci jox lañ ci war a def lépp ñu ngi koy topp te calendrier bi ñu taxawaloon nga xam ne noonu la ñu war a toppee liggéey bi jamono ju nekk lañ ca war a def yàlla suturaal nañu ba amuñ ci benn retard fii mu nekk SONES mi nga xam ne moom lañ ko dénk pour mu liggéey ci ak OFOR ak ñi ñu ci war a àndal li ñu waroon def ci études yi gëstu yi lépp ñu ngi koy def ba àpp ba ñu ko natt itam bu yeggee étude booba dana jeex bu ñu paree danañ ko waxtaane si waat fii ak kilifa yi wax leen ni kat lii lañ ci gis waaye li ñu ci jot a jàppagum mooy barab ya nga xam ni bu ndox mi yegsee fii ci Touba foofu la ñuy samp usine bi koy defar ak réseau yi fa ñu war a jaar loolu lépp fi mu nekk xool nañ ko segg nañ ko ba bu ci ne xam nañu fa mu war a nekk ndox ma fañ ko war a jële ji ca lag ba fa ñu war a samp pompe yi koy manque yooyu itam études yi dem na ba xool fa mu war a nekk loolu yëpp nag ñu ngi koy topp bu ñu yàlla dimbalee incha allah bu ñu dugg ci 2026 yooyu dana jeex balaa 2026 di jeex bu soobee yàlla fas na ñoo yéenee tàmbali liggéey bi foofu ca lag ba waaye fii dina am lu ñuy commencé maanaam ci wàllu réseau bi waxoon nañu ni lépp dañ koy changé te ñuy am yaakaar ni 2028 jëm 2029 loolu itam boobu projet incha allah ndox mi dina yegg si fii ba usines yi pare di ko mën a defar di ko dugal ci biir dëkk bi loolu itam monsieur le premier ministre waxaat na ko sëriñ Muntaxa taxawaay boobu la ñuy fas yéene am kon fi ñuy daaneel rek sëñ bi mooy comme ni ñu ko defee woon daaw di tàllalaat loxo yi di sàkkuwaat ñaan man ak équipe yépp yi ñu àndal su may wax équipe nag léegi waxuma rek waa ministère bi ndax dama jàpp ni képp ku nekk fii ci Touba mu di Hizbut Tarqiyyah di Touba ca kanam di Maawu Rahmati di acteur communautaire yi nga xam ni ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ak suñu waa ministère ñun ñëpp léegi benn équipe lañu ndax lépp lu ñuy def dañuy ànd waxtaane ko bu ñu tënkee ni lii la ñuy war a def ñëpp ànd defandoo ko ku ci nekk ñu ne la lii yaa ko war a yor lii yaa ko war a yor keneen yor leneen buñ ko dajalee loolu defal ñu njëriñ kon loolu la ñu fas yéene continuer liggéey bi di leen sant bu baax ci gunge bi ngeen ñuy gunge ak déglu bi ak patience bi ngeen ciy am ndax léeg-léeg jafe-jafe am dëkk bi am soxla nit ñi ñëw jooytu leen ko ngeen gestuñu léeg-léeg ñu bëgg cee am taxawaay mooy matalewu ko wala leneen matalewu ko ngeen am ci compréhension ak patience kon ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax di leen ci sant di leen masawu coono waaye di ñaan yàlla ñu yegg ci màggal gi ak jàmm yàlla defal ñu ko màggal ci jàmm ñuy daaneel rek ci appel ndax wax naa ñépp ni leen def nañu suñu kéemtalaay kàttan waaye dañu nekk ci jamonoy changement climatique te léegi fii ñu toll àdduna kenn réew lu mu am doole amul sañ-sañu ni man kat du ma am benn yoon inondation ndax lépp mat na barki démboo Njaay Amérique gis nañu New York ba mu fa amee fépp ndox dafa dugg ndax la fa taw masu faa taw fu mu fa am itam da ngay am jafe-jafe waaye lii ñu def bu taw ñëwoon am na quartier yoo xam ne lu ndox mi bare bu ñu defee ay waxtu ndox ma dana dem fépp foo xam ne nag fu suufee la kàmb bu ndox def nañu disposition boo xam ni dinañu ñëw ŋàcc ko maanaam ñu pomper ko wala ñu indi ay hydrocureur jëlee ko fa ba bu amoon na tam ci jamonoy màggal gi noonu lañ koy doxale rek incha allah pour mën a xettali ak dimbalil mbokk yi nga xam ne danañ ñëw fii ci Touba. kon sëriñ bi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sàkku ñaan bu baax a baax di ci am yaakaar bu baax ci seen ñaan yàlla dina ko nagu incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin
sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak dalal jàmm di ko teg ci loxol Cheikh Ahmed Tidiane Dièye mi nga xam ne mooy ministre bi yor wàllu ndox mi ak assainissement. di nuyu mboolem délégation bi nga àndal bépp rawatina ñi ngi fi fekk di préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam ak mboolem directeurs yi nga àndal yëpp. te buñ ci tuddee directeur ONAS tudd ci directeur OFOR tudd ci directeur SONES ak ñeneen jëres ñëpp ak directeur assainissement ci boppam ak mboolem ñi nga àndal di jottali kàddu yu nuyoo jëm ci président de la république Bassirou Diomaye Faye waaye di lay yóbbante nuyoo ci premier ministre Ousmane Sonko comme ni nga ko waxee léegi ne ñoo bokkoon nekk ci université ba léegi. di la jottaliwaat kàddu yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne liggéey bi ab liggéeyama lépp luñ ci defet ngërëmam lañ ci sakk waaye luñ ci defet ndigalam lañ ciy diglu. kon nag bu liggéey bi demee ba toll fii lépp luñ ci gis rek dañ koy seere ndax in aratu illa al islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unib. yàlla def na man lépp lu ma wax rek lépp lu may def lu ne la ma ci njëkk a xool sama digg sama borom xool ci sama digg ak Sëriñ Tuubaa ci laa jàpp ci laa bàyyee lépp lu may wax itam njëriñu dëkk bi rek a tax ma di ko wax. la sëñ bi daal waxoon sëñ war fan yi ba nga koy nettali ne ko jëpp yitte ju ma la wax boo ko xoolee ci biir ba ci njëlbeen gi ba ci mujj ga nga gis muy sama soxla bopp na nga ko bàyyi wala nga xam ne du Abdoulaye bu nga xamoon. ma itam foofu rek laa nekk ndax fii ma nekk ndaw képp laa fi doon lu ñuy liggéey loolu ndax mbirum Sëriñ Tuubaa du pouvoir bu ñuy délégué lañ lay liggéey loolu rek la liñ lay liggéey loolu nag lañ cee xam rek ngay seere. kon nag yàlla def na gis nañ sa yitte gis nañ sa taxawaay te bi nga fa mujjee itam ci bi ñuy bëgg a koor Cheikh Mouhamadou Mountakha bam loo koy seereel sama kanam la mooy sant la gërëm la wax la na lépp solo mooy yitte te gis nañ yitte ji. loolu itam la koy firndeel mooy ci diggante daaw ak ren yaakaar naa li nga fi ñëw bu matul fukki yoon itam jege na ko. kon jàpp naa ne buñ doon natt ci ministère yi ñi fi ëpp lu ñëw jàpp naa ne kenn jiituwu la ci. sëñ bi nag daa wax naan kàddu dana wax lu mu gëmut waaye tànk du dem fu mu bëggut. kon xam nañ sa yéene yàlla def na itam ci weeru koor gi bisu koor gi gouverneur bu Njaaréem ñëwoon dafa ànd ak préfet bañ dikkee itam yóbbante woon naa leen ci yow. wax naa ko it président boobu itam la ma ca xamoon rek ci mbir moo xam ne yor nga ko lu ma fukki at ak juróom-ñaar wala juróom-ñett te loo ko jëkkat xamoon nga ca lu bari suñu son bi xam na ci dara daanaka mën naa ne ko ñaar fukki at ak juróom yi lu fi jaar ci dëkk bi rek xam naa ko. kon lu ma ciy wax rek ak defar lay doon te loola itam weesuutoon mooy taw jihaad yi ma leen waxoon yi nga xam ne jàpp naa ne buñ ko defee. jàpp naa ne néewuñ dana baaxagoon waaye dana tane bu baax te jàpp naa ne loolu itam am na ci la ci jëkk mooy la ma leen waxoon ne leen xam nañ ne am ngeen yéene ci indi fi Lac de Guiers bi te loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha ko njëkkoon wax ci lamañam boobu ñëw ci nguur gi bi ngeen dikkee yéen itam moo dëppook seen xalaat ngeen fas yéene def ko waaye ci ni ma xamee xamoon naa ne projet boo ko xamee ni muy tëddee lu mu gaaw am na diir boo xam ne mënu ko yées te boobu fekk ne dëkk bi àgg na ci manqué ndox. loola nag yow bi yàlla defee nga ñëw daaw ba nag ni gis nañ jiite ak taxawaay bi nga ci def ndax daaw bi nga fi jëkkee dikk fekkoon na dëkk bi ci mar bu métti jéego yi nga ca defoon fàttewuñ ko. lu mujj li itam bi nga xamee ne sëriñ bi dajale na
mbooloo wax ma ne man mi la waxoon ne naa leen woo ca koor gi ma woo leen ca këram biñ dikkee mu ne kat njàmbat yi daa bari ci man damay tiit ne kiir su ndox am ci dëkk bi ma bëgg nag nga wool ma au fort ndax ñoo yor forage yi ñoo fi nekkal état bi kon ñooy jiitu teg ci commune bi teg ci Touba ci kanam teg ci Maou Rahmati bi nga xam ne ñoo yor ndox mi ak waa Touba xepp ba ma leen woowee ci kanamu sëñ bi itam leeral sëñ bi lépp nam demee sëñ bi jox leen digal ñoom boobu ba nëgë ni ñuy àndi daje yaakaar naa kon day mel ne lépp ci lañ doon saafara moom dox ngeen ci jéego yoo xam ne ñun xam nañ ne dox ngeen ci jéego ndax la ci ëpp solo mooy ges ngeen fi ñetti forage naam lu baax a baax la waaye loolu daan nañ ko def waaye li ëpp solo ren ci liggéey bi ci lu ma seetlu lu ngeen def loo xam ne gis naa résultat bi mooy fiit yi nga xam ne moo bari woon ba dem 800 fiit dafa bari ndox mi du dem ci nit ñi ba day yàqu suuf si loolu nag am na résultat lu bokkut ak assainissement bi nga xam ne def ngeen ci yitte ak taxawaay ndax état moom mënul lépp waaye tëlewul lépp itam lu mu jox yitte ak pëste fa taxawaay rek mu feeñ ca kon yitte ji ngeen ci def ndax kon comme ma yëkkati woon sama kàddu ba ñëpp dégg ko ndax yërëm nit ñi ak xam fa njëmoon ba ma ko waxee itam tontoo leen ko ay wax waaye ay jëf ngeen ko tontoo mooy fexe ba yokk seen yitte balañ doon ragal bañ am liñ bëggit luñ ñu fexe ba mu am loolu itam ñu lay xamal ne suñum xeet dal na ci liñ ci xam itam rafet gis nañ ne wàññi ko na bu baax néew ñu saafaro nag ni nga ko waxee ndax dëkk bu tane Touba dëkk bi dafa rëy te xam nañ naal ak yéene yi ngeen ci am waaye ku gis li weesoogun da nga xam ne wàññi ko na bu baax a baax kon nag loolu nit bu defee lu baax danaan ko waaw góor ndegam bu sàggane ak càggante amee nga soññ ko wala nga ñaax ko comme bu defee lu baax da nga koy sant fu gërëm kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yitte ak positif ak taxawaay bi nga xam ne ñi ngi liggéey ñëpp seeral nañ la ko ci ne doo toog ay bis wala ñaari ay bis ci say réunion te waxoo leen soññ leen ci Touba ci assainissement bi ak ndox mi loolu kenn mënu ko weesu kon dañ lay sant di la gërëm di gërëm ñi nga dénk liggéey bi te ne ci sa ginnaaw rawatina directeur ONAS ak directeur OFOR ñoom seen yitte mat na sëkk seen taxawaay rafet na ndax lépp liñ mën ak liñ mën lépp ñu ngi koy def kon ñu ngi koy seeral bokk jullit yëpp di ko seeral bokk taalibe bi yëpp la ñaan yooyu itam yan bu rëy bi nga xam ne dénk nañ la ko ndax na ma la ko waxee woon daaw ñaari ministères yi gën a jafe lañ la jox muy ndox ak assainissement te li nga wax ci ndox mi léegi rek kenn mënatoo koo natt fi mu yem ndax changement climatique bi am waaye nag jàpp nañ ne lii dana ci wàññi lu bari bari ndax ndox mi bu dee génn rek boo seetloo boo tawee léegi mbedd yi ni mu gaaw woowee doonte taw yu bëriwut da nga xam ne feeñ na ci kon liggéey bi ngeen liggéey moom am na njëriñ bu baax kon day ñaan jéego yu rëy yi ngeen ci def boo ngeen ko continuer diir bu gàtt moom gëm nañ dana saafaru ca nañ ko bu na ko sëñ bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu